bur yàlla la ilaha illallah bur yàlla la ilaha illallah bur yàlla la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah bur yàlla la ilaha illallah bur yàlla la ilaha illallah borom daaru la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah jame borom daaru la ilaha illallah sang daaru mandi leero mandi cey borom jamono góor su mande leeru yàlla day sore la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما شيخ بامن هاسي تحفة المتدرين في التوسل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا والي هذا وإني يوم التوسل له بأسماء سوي التفضل فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي تجيب واقبل بنسمي هذا يا كريم وابل من بي هجار يا كريم وابل من بي يا كريم وابل من بي يرمى كريم ربي بنوح وبإبراهيم لفشل بي في رجيمة وكن بموسى وبجانيسى وخياني دون أغرابوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد صاب الإسلام إنسانا بحكمة الصديق الفاروق يا سبحان وبحج وين الستين حبلي في الدنيا يوم الأخرايا نور والفقر والمسايا بحج الهدى وبالسبيل ومساجد وبشاهد وبأخي النجري من كل ما أطافه بالفتن وبأبي هريرة إلى ما يريد إلى الجراد يؤمن ما يريد بأكد الآي نير مرأة أن الذهب ما يجر دررا وبابن مسعود وجاني سلام بلان ودر وكلام شيخ بامن يا ربنا بحرمة الحباس وحمزتي هني في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في دارين بنورين بحرمة القاسم ثم طاهر سوي سوائر يا مهدمائر بحرمة التيب إبراهيم ما بجاي
فاطمة حتم نفسي عن كل ما جرى لنفسي وبرقية وزينب فيني تدعو الحجاب كل زمني وأمني دنيا أخرى بالكرام بأمي كلثوم جان مقام بأوس بن هامر وارمي واق مسروقا تقبل كلمي وبربيل وبجاه الأسواد حبل سقامة وخواد بهامر بن هابد الرحمن شيخ موسى yéen yi rek la ñuy feeñal su fekkee dama dem ba tey su ma jógee ànd ak ku mel ne laay karaaw la xaarim wala ñenn ci tuutànk yi ñu ñëw taxaw tey jii may wax ak yéen lii ma jot a barkeelu nii maa ngi sonn yëg ngeen ko ku doon taxaw na 2 heures 1 heure 2 heures ba 8 heures ci suba di sikkar ñu lay aw te doo yëg coono boo sikkaree 30 minutes sonn nga xam ne kon jamono day soppeeku waaye yéen ndaw ñi góorgóorlu leen sikkar si suñu magi taalibe yi ñoo tax ñu bëgg ko maam Demba Cissé maam Cheikh Ndiour Cheikh Moustapha Touré Cheikh Ibrahima Cissé Ibi Penda ya nga de ñoom Baye Alpha ñoom góor yàlla yooyu su ma doon lim du ma jeexal waaye du ba ci sëñ Maodo mii tey nekkoon laxasaay nekk ci sikar sa ak xam ngeen li may wax kon tey ñun ñii dañ dem tuuti dañuy ñëw toog di leen seetaan rek suñ jëlee micro sax wane suñu yéene sax maanaam ak saa du ngeen ñu ko bañal waaye liñ doon def man ngeen ko ba man lu ko raw waaye nag am na ñoo xam ne bu ñu gisee ci mbooloo mi te jëluñu micro barkeelu maanaam ak saa dana leen manqué sabab boobu rek moo war a jël kàddu gi di sàkku ngeen dolli ñu ñaanal wér gi nekk fi rek ñu yàgg di ànd yéen ci tool bi wér rek taxawaay bañ daan am nag moom gëm nañ ne moom dootul ñëw moom mën nañ fee wér nag yàgg feeg yéen waaye kat na taxaw sambu sikar ak yéen ba bët set loolu moom dootuñ ko mën loolu moom man gi dootul ñëw xam nañ ko xin nag waaye nag bu ñu wéree ne feeg yéen sang yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen fi yàgg tey sax ngeen ci fii bi yàgg leen fi su ngeen waxtaanul sax jox tooga yi ñu waxtaan seen toogaay rek toogaayu Cheikh Moussa Alaaji bi sëy mii bu nekkoon sax Touré mu ne mu tëdd Dakar wala mu tëdd Daaru sax aadama mii sëñ Maodo mii ak sa ñaan su leen nekkoon seen ndaw ma dina ko sëkk ñu toog duñ ñëw kon sagal ñu ak darajaal ñu ak dooleel ñu képp lañ ci jublu su ko defee bu ñu naagu bu ñu yaafus bu ñu daagu nañ xam ne liggéey bi kanam la jëm ku dem mu dem ku demul mu dem nañu farlu tege ci yoon wax bu ñu xebee sëriñ bi ci ñun bu kenn xebee sëriñ bi ci ñun buñ bañ tuuma buñ dindi tuuma buñ bañ sos seen Ibra ne la loolu Cheikh Rafal amul na wërsëg mu ne dégg naa ko waaye taxul ko dellu ginnaaw taxul ko yox yox yéen ëllu si pour laay bii nag téye leen si karsi téye leen si karsi wallaay cant ñu ay gërëm daf lu ne te si kar amul cant amul de cant amul de si karsi mooy taal xaal yi si karsi mooy waxtaanoo góor yàlla yi si karsi mooy namm xol yi mooy namm xalaat yi góor yàlla yi maa ngi leen di ñaanal wér si karsi téye leen ko Cheikh Mame Gor Diouf anamu ñoom moo doon ànd ci tool bi Cheikh Laat Ngom anamu ñu doon ànd ci tool bi gis nga ko ak Assa su ma limee du ma mat sax ana ñu tey mat na dem leen ñu ne deme ko ñu ngi fi te dinañ dem it nag te dañ ñaan ngeen des ci amul benn borom kër bu ñaan yàlla jur njaboot ci kër gi toog ci kër gi ñëpp dee nga doog a dee kenn ñaanu ko
wala kon sang yi seen ndam ak seen ñaan mooy ngeen yàgg ba taxaw liggéey bi yàlla na ko yàlla def